ndax Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne moo jur suñu baay man ak Sidi Lamine mooy taawam xalifa Alxaaji Mouhamed Niass moom dafa yoroon jaas yi di xeex naag tubaab bi Paate Badiane jàppoon na fa sax tubaab bu jigéen def ko jaam yor ko après la ko si biiru rey jotu fa am doom kon ñun bañ boobu ñun jaasi la ñu doon waaw ñun jaasi la ñu doon kon nag bu ñu jóg di xeex duñ ko tey waaye na jar xeex noppil duñ ko wax mag moo xam ne xam na li muy def parce que Walfadjri képp koo xam ne dafa solliciter service commercial pour génne ay image am loolu muy Walfadjri muy télévision bu mën a doon daf ko koy nangul parce que lii Walfadjri def RTS waroon na koo mën a def buñ jëndee ci moom temps d'antenne war na koo mën a def du njombe du lu ñaaw du sàcc du lu bon waaw léegi nag man li ma naqari mooy Sidi Lamine sama rakk jógee fii ñu ñëw tey ci Cheikh di sama doom di ko sot pour foog ne moo gën a néew doole Sidi Lamine pourtant Cheikh xol bi dafa baax mu am yërmande ne lu baayam doon def mënoon na koo def téeméeram mën na def junneem mais xol bu rafet moo tax bu bëggee def 3% sax ba moo ak 5% mu yërëme bàyyi waaye jot na itam comme noonu la ñun danañ commencé def ay révélation parce que cabinet Macky Sall ñëpp ay corrompu lañ te li may wax mën naa man sama bopp assigné leen tribunal pour wax loolu feeñal nañ ay corrompu la am naa ci lu wér lu leer même audience yi dañ koy jaay te am na ñoo xam ne maa ngi firnde ci ñoom dem nañ fay nañ fa ay millions te ñàkk nañ seen xaalis te audience ba ñëw dañ koy joxewuñu ko Macky Sall war naa xam ne audience am yi muy recevoir yëpp dañoo jënd pour toog ak moom waaw loolu mi ngi fi loolu ci yàqute yi nga xam ne dañ ko war a defaraat léegi nag dans un premier temps ñun dañuy wax lii publiquement pour que moom mu balee def li ñuy wax opération OGS nettoyer boo ko defee il y a peut-être quelque chose à rattraper bu ko deful ci kàmb gi la jëm man mënuma ci dara ku dul man mënu ci dara parce que ñoo xam ne dañu am benn coxorte gratuit yow nga ne kii nga xam ne mi ngi fay impôt nga arrêté ko 7 jours kooku am na droit assigné la pour que période boo nga xam ne liggéeyu ko duñ koy génn ci année bi du ci fay l'impôt am na sax droit demander la ay dommages et intérêts mais fañ koy demander mooy fa nga xam ne duñ ko mën a bañ ñun xam nañ foofu nuñ koy jaaree vraiment man dafa ma ñëwee kaw parce que même bi ma gisee bi ci internet ñu ne xaw ma le signal est suspendu je croyais que dañ koy suspendre juste pour reportage bi après ñu bàyyi ko mu continuer mais bi ma woowee sànq Cheikh mu ne ma Ousmane Sonko ngi nii toog ma seetaan li nga xam ne moom la wax ci bi mu ñëwee fii di massaw Walfadjri ci laa door a xamee ne lii kat comme demee na nii ah man mi nga xam ne maa fi nekkal Sidi Lamine dinaa ñëw toog waaw damaa yàgg ci embouteillage sax lu ko noonu maa fi njëkk ñu bëri gis naa itam wax yu rafet yi nga xam ne sama doom jooju Ousmane Sonko wax na ko te lii moom combat des libertés la ñun ci loolu la ñu judd ci loolu nañu màgg maag Sidi Lamine taxaw nañ fii
mars mai 1982 François Mitterrand ñëw fi visite officielle première visite am en tant que président France war a ñëw déposer ay fleurs ci place de l'Indépendance ñun ñu lieu saalu Croix du Sud ñëw fa indi def conférence de presse taal drapeau France bi ba François Mitterrand di jooy waaye ba ñu def loola dañoo xam ne France mooy drapeau bu ndaw bu mag bi drapeau Sénégal bi doomu drapeau la moo tax ñu viser loolu nous savions viser haut tey nag moom bi ma ko bokkaloon yàlla yóbbu na ko man mi fi bàyyi la newoon ci ñun suñuy waajur def ko ci ñoom tey la gën a nekk ci man waaye nag foogoon naa ne duñ mayee waaye nag bëy buy mbee ba yee màggatum gaynde war naa jàq ndax ñun côté yi nga xam ne les côtés qui font mal xam nañ leen mën nañ leen a visiter xam nañ niñ koy defee doontale Sénégal dafa nekk micro état nekkul état Sénégal amul état doo am 17 millions d'habitants ci norme internationale yi état mooy ko am minimum 200 millions d'habitants ay réew yu bari ngeen dégg ñi yegguñ 100 ñi 100 et quelque la ñu am kon nag Sénégal nekkul état micro état la lu ko yàqal dafa yomb looloo tax ñu mel ni ñu wéer suñuy àlluwa du ragal du sonn du màgget waaye bañ raxas buy bënn bool moo tax waaye nag man ni ma ko njortoo Babacar Diagne dafa def rek loo xam ne pour assurer place am ba mu toog la ndax toll na ci retraité waaye gëmuma ne Macky Sall moo ko sant te it du ma étonné semaine bi du mat ñu delloo si signal bi parce que signal bi day fay l'impôt di fay taxe di fay lépp lu mu war a fay waaw Sidi Lamine man sax dama ko daan incité ne ko li ngay fay bari na mën ma déedéet bu tuwoo bëgguma ñu jaar ma fi dafay fay ba ci dernier ba ci 1 franc indi nañ fii ba tàyyi ay inspecteur d'impôt ñu ñëw occuper bureau yi lu nañu dugg ca waaye lu ñu wax mu fay waaw tey nag waaw bu doon Sidi Lamine jëmmam ji moo fi nekk ah dinañ ko bàyyi mu il sait se défendre waaye Cheikh xaleel la te man wóor na ma ne amul benn xaar ma yàlla bu jëm ci Macky Sall pour une raison nag très simple ndax bi fi Sidi Lamine jógee Macky Sall dafa dugg otoom ñëw ba ca kër ga jaale ko indi jaxalam te ci ñun dañoo gëm li arab wax ne wa ida anta akramtal karima malaktahu gor ku ko teral moom ko teral boobu ko président teralee bi fi baayam jógee bëtam xonq loolu moo des ci moom ba xamul lu muy jóg di jëmale li mën a jëmale ci ki nga xam ne tey mooy président Macky Sall loolu mu def mook soxnaam su baax soosu loolu mooy kersa gi nga xam ne moo tax Cheikh nangu la dem loin décision Babacar Diagne bi nag dañ def recours ba ci cour d'Abuja waaw danañ ko def du ñu bàyyi benn recours parce que ku la jaay doole yoon dafa ne bul ko jaay doole mais yóbbu ko ci yoon wa ko mën a àtte donc lii du lu ñu bàyyi muy dem parce que dafa laal
ci suñuy droit ci suñuy nekkin ci suñu sañ a nekk fii ñu toog tey di fi ñeenti nit kenn amul droit ñëw ne lu tax ñu toog nii di waxtaan te loolu yu ni mel am na fi ndax préfet Mbacké am na lu mu def loo xam ne waru koo def te ñi ko demandé autorisation waruñ koo demander autorisation parce que loi bi dafa ne kuy def réunion dans un local fermé waroo demander autorisation te stade ba c'est un local fermé mook salle bi ñu toog mooyam boo mënee tas stade ba rek mën nga tas suñu ndaje mii nit ñi dañu delluwaat ci texte yi nañu bàyyi violer texte def ko muy sport national mënul nekk loolu waaw ku nekk xam na ni man maay premier patriote ci Sénégal ndax ba may sos parti le 1er août 2000 dama def front des alliances patriotiques kon kuy patriote rek da nga maa fekk si te loolu Ousmane Sonko reconnaître na ko ba mu ñëwee ci kër ga kon nag may xamle ne tooñ yooyu warul léegi li nga xam ne mooy li war mooy désormais meeting bu ñu def ci benn stade réservé stade ba rek moo la war waaye amuloo looy demander autorisation parce que les Sénégalais ne sont pas des casseurs. Il y a une loi anti-casseurs mais les Sénégalais ne sont pas des casseurs. La preuve nit ñi daje nañu ci mbaaw ba jógee fa gunóor sax laaluñ ko te feneen fu dul demee ne noonu lay demee kon nag il faut que nit ñu xoolaat yëf yi ki nga xam ne tey moom moo jël décision boobu muy Diagne waaw Babacar Diagne moom nekkoon na États-Unis ñun danañ ko topp parce que Walfadjri am na siège ca New York danañ ko topp personnellement ba xam li tax mu noppilooñu te ñu war a wax ndax ñi ngi transmettre ay waxtu julli waxtu woor waxtu jàng alxuraan waxu lu baax xanaa xamuloon ne bu fi Walfadjri nekkuloon kon dëkk bi amaana ñu bare dañuy dem ci nekk ay agresseur kon Sénégal 1 million d'agresseurs da fi nekk te ñooñu kenn mënu leen dékku du police du gendarmerie kon nag nañ def ndànk ci niñ koy defee Walfadjri wax lu baax jottali lu baax mooy li ko lal du ñu lekk riba du ñu sàcc du ñu wax lu dul noona mooy ñi gën a clean tey nga xam ne ay principe moo leen fi teg am na fi ñoo xam ne seeni salaire mën nañ leen ko doubler loolu ñuy tripler ko bu ñu demoon ci geneen kër ñu lànk toog fii salaire bi taxul waaye dañu xam ne fii dafa bokk ci combat de développement dañu nekk à la tête du combat pour le développement pour l'amélioration pour que nit ki mën a am lu mu amutoon yegg fu mu yeggutoon ci lu set wecc waaw kon nag ba fii ñu toll maa ngi teg yëf yi muy lii xew fii tey muy la xew ca Mbàkke ci ñi nga xam ne ñoo wër Macky Sall te bu ca ku baax bokkee da nga xam ne gan la ci ñi fa dem temps yi la waaw kon nag loolu
mooy sama yóbbante li ma ci wutit mooy mu yegg ci nopp président ba mu xam ne tooñ nañ waayam, tooñ nañu Sidi Lamine Niass bi mu fi bàyyee njabootam ñu ñëw di leen néewal doole. tooñ na ko gépp tooñ, te Sidi Lamine def na ci moom alalam, def na ci moom ay ñaanam, def na ci moom ay ñaanlu, amul lu mu deful ci moom pour ne na falu. kon nag dafa am loo xam ne sax àndul. naka ngay ñëwee Sidi Lamine jógee fi nga ñëw ànd ak mbooloo ñëw jaale ko, mu dem gannaawam nga fekk ay jirimam nga ñëw ne leen li ngeen doon liggéeyee dagg naa ko. loolu àndul ak Macky Sall. ñaar yooyu àndul wala ànd na àndul. ñaar yooyu àndul. loo tax ma ne du moom te ñoom nañ ko koy yëgalee xëy na dafay foog ne dañu dagg reportage bi après jeex na. déedéet, une semaine bi ñu jël dañu jalgati président jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à preuve du contraire. ndax itam loolu nekk le contraire dafa grave, parce que man na bu ma ko man politiquement Macky Sall laa àndal ak ki réalisation am, waaye ak it mu wóor ma ne du tooñ. waaye nag olof ñoo ne buur aayul dag yaa aay. waaye dag yooyu nañ leen daggi, nañ fexe ba mu xam ñu daggi leen, dégg nga. kon nag il est important que ñu xam ne nit ki nit mën na ko aayal lu ne ba mu des ubbi gémmiñam wax. nit même boo ko jëlee tëj ko kaso it mënoo koo tere mu wax fa mu nekk mu nekk fa di wax. déedéet, nit mën na lu ne ci nit ba mu des ubbi gémmiñam. gémmiñ yàllaa ko ubbi, benn doomu aadama amul droit ub ko. tey nag tooju ñu Walfadjri bii, peuple sénégalais bi nga xam ne ci la Walfadjri mooy seen référence pour ñu xam xew-xew yi nga xam ne nekkul ay fake news, du ñu fen, du ñu ñambaas, duñ ca yokk, ñooñu lañ tooñ. moo tax am na lu moo wax Cheikh, am na loo xam ne ñi ngi koy waxtaanee di ko xalaat, buñ ca yeggee moom ci boppam dana leen ko wax. ndax peuple boobu ñu tooñ am nañ droit taxaw buntu Walfadjri wax seen solidarité ak Walfadjri tax wax ne ñoom la ñu tooñ. waaw, ndax loolu signal fort la. ca France ba ñu bëggee protester 1 million de personnes ñoo taxaw di manifester contre yu baree bare yoo xam ne mu ngi leen dal. le peuple sénégal n'est pas moindre. tubaab yi c'est pas parce que dañoo weex que ñoo ñëpp ay droit. nit ñi dañuy exercer seeni droit. te su yéen ñi nga xam ne yéen a wër Macky Sall na ngeen def attention ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass, ndax Senghor nekk na fi lu ne puus nañ ko ci contre Baye Niass mu arrière ne non ba mu juboo ak Baye Niass it dafa nekkoon ci disposition am, waaye mu gis ne Baye Niass nekkul ki mu foogoon, parce que saa yoo xamee ne ñëw na fa Baye Niass dajale lu fa amoon ci xaalis jox ko mu ne ko non man sëriñ si dañu may laaj xaalis. mu ne ko waaw, xëy na dañ ko soxla, man soxla ma ko, te ñun suñ gan bu ñëw ñu teral ko. attention, na def attention ci ñi Alaaji Abdoulaye Niass, ñun ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal, ñoo ko symboliser njabootam. bu ci deful ndànk bu ëllëgee dana gis loo xam ne doole yàlla la, te doole yàlla préfet mënu koo dékku, gouverneur mënu koo dékku, tribunal mënu koo dékku. yi ngeen bërki démb Turquie la fa xew. ñu xëy benn bés 20 millions de personnes impactées ci benn tremblement de terre boo xam ne boobu benn préfet mënu ko arrêté, benn tribunal mënu ko arrêté. tribunal sax dañoo daanu, préfecture yi daanu, gouvernance yi daanu. waaw, nañ bàyyi xel yàlla. xam nga yàlla mooy kan? ki nga xam ne
moo amal kenn ku ne ci biiru ndeyam te baayam yëgu ko baayam xamul ne kat bàyyi na jëmm ci biiru jabaram ndaw sa sax yëgu ko day toog ba jëmmi jamono mu gis loo xam ne mu am loo xam ne daana ko gisatu ko xelam di commencé xel yaar waaw xale bi dina sosu lu yàgg te baayam xamu ko ndeyam xamu ko waaye xam ngeen ku yàlla nit ñi bu ñu demee ba seedee la wax yu baax ba pare gas ba nga gas la comme mbalit ba ca si dugal la ca biir suul wala gannaaw kañ la bàyyee kookaay yàlla aha da ngeen a bëgg a néewal doole wal fajri wallahi alladi laa ilaha illa huwa ku ko néewal doole néew doole ndax borom fi mu ko taxawal rek wal fajri wax yàlla la kenn mënu koo fay waaw am na ci taalibe yi ñoo xam ne kenn waxu leen ko sax waaye yëg naa ci ñoo xam ne borom yi ñaan lañ ak borom bi kii ñu nga daal ñii dem nañ dugg seeni xalwa di def la ñuy def te loolu day feeñ de ndax nit mën naa xëy rek wow koŋ te du xam lu ko lan la nit dana xëy dootul mën a dox nit dana xëy dootul mën a wax bu ko dal lalu njabootam yéen nag su fekkee ne da ngeen a bëgg sulli doole yàlla contre leen ay ca man de sama yaay daf daan wax leen ne ma na nga moytu xeex ak koo xam ne yaa ko ëpp doole ma ne ko lu tax mu ne ki amul doole doole yàlla mooy dooleem boo ko xeexee doole ji mu ñàkk yàlla am ko yàlla mooy jëmale doole jooju ci yow mii tooñ nit ngi da ko néewal doole néewal doole gi bu leen ci boole wal fajri bu ngeen ko ci boolee dootu leen gis jantu fajar attention waaw wax dëgg yàlla maa ngi gërëm itam Ousmane Sonko ci wax ji nga xam ne moom la fi wax ndax ci man la ko jëme waaw ndax kii tey di sama doom wax dëgg yàlla di doom joo xam ne moom ma gën a déggal ci doom yi ba ci doom yi nga xam ne maa leen jur moom laa jiital ci ñoom ñi ko mag ak ñi mag ak yëpp nee naan man Cheikh mooy sama numéro 1 te noonu la koy doxalee dañu toog rek mu ne dama jël xale yóbbu leen Dubaï dépenser ay dizaines de millions rien que pour yóbbu leen vacances ñu ñëwaat da koy def fii ci réew mi di leen yóbbu moom man loolu mënatuma ko ndax awma doole ja mag gi mi ngi fi ndax 77 ans ku ko am bokkatoo ci gone yi waaye moom yooyu yëpp mi ngi leen di bégal di leen taxaw vraiment mooy numéro 1 ci kër gi moo yore sama kër moo yore kër Sidi Lamine taawo mu tuddee ñu ko ñun ñaar Sidi Ahmed kon nag loolu dara weesuwu ko man nag maa ngi toog bu yóbboo ngeen utal ma basang waaw déedéet fii laay tëdd kay bëgg signal bi dellu si ndax leen day jaaduwul kuy ñëw di marsaw fekk ma fi ndax kenn warta ñëw ne ana Sidi Lamine ñu nekk ko fi ana magi Sidi Lamine ñu nekk ko fi déedéet bu fekkul Sidi Lamine na fekk koo xam ne mooy Sidi Lamine waaw léegi kay fi mu ne nii wax dëgg yàlla dugal nga ñu ci koñ boo xam ne waru leen ci woon a dugal waru leen ci woon a dugal waaw donc nag wax ji buñ ko toppee bëgg naa ëllëg du jeex ndax mer day ëpp doole borom waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man istughdiba walam yaghdab fa huwa ximaarun mu ne képp kuñ def lu jar mer te meroo mbaam nga waaw kon ñu def nañu lu jar mer nañ te mer mi du meru comme ça rek kusaa déedéet nañ toog xool wasalaam